Chris xoolal sama baat bi sax ma ngi dee. billaay damay fu mu ne damay tiit sama fit bi day rëf-rëfe dama tiit sama man bi ma gisee photo yi man dama tiit yow man li ma ci gën a metti mooy maag moom ñoo àndoon xoolal pare li ñu ànd ma présenté ko sama yaay xoolal ma présenté ko sama yaay ba ñu jàpp date de mariage ndekete kii nii la may def ndekete lii te jooy bala góor bi de teema affiché góor gi benn yoon jabaram bi tëggal ko raas bu def nga lu ñaaw de ànd ak Adiouza dagg billet avion dem ba France Adiouza ne maman mon futur mari maman ne yàlla na yàlla leeral seen yoon bu nga retourné nga doxaan xaritu Adiouza bu teema teg audio bu waaye foofu Adiouza da koy saagay métti ma affiché ko ma affiché bu la voix bu kan la ñu xam bu ban bu mu parti gi féete boor ngeen tëb lëmbal tëbaat lëmbal mais jigéen ñi nag da ngeen a gaaw si sot parce que nag la baron boo déggee fii Adiouza elle a cœur brisé oui déglul fii billaay yow Chris xoolal sama baat bi sax ñu xam ban bu la rek ñu xam vrai visage Adiouza fii mu ngi audio mu ngi naan baatam sax mu ngi dee parce que saaga yi dafa baatam dina dee billaay yow Chris xoolal sama baat bi sax ma ngi dee billaay damay fu mu ne damay tiit sama fit bi day rëf-rëfe dama tiit sama man bi ma gisee photo yi man dama tiit yow man li ma ci gën a metti mooy maag moom ñoo àndoon xoolal pare li ñu ànd ma présenté ko sama yaay xoolal ma présenté ko sama yaay ba ñu jàpp date de mariage ndekete kii nii la may def ndekete lii non kii mooy doomuram la vie continue. La vie continue de. yéen may leen ma audio yee bëri la vie continue da na dalul ñëpp xam nañ ne la vie continue mais ça fait mal hein attends madame Bonheur gis naa clip Adiouza madame Bonheur xaar ma xool lan la woyoon fii. À quoi bon attendre quand on peut se faire plaisir tout de suite. teglul mais nu mu ne noonu laa lay na mais ndek Adiouza gisoon na bu dina ko namm guddi nag dina ko namm de parce que bu yàq na xolam te bu la bëggoon noonu laa lay nammee la voix jëlal lii mënu ma ko teg. salaamaaleykum Kali. naa def yéen ci jàmm. waaleykum salaam maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ci biir ñi ci live ñëpp. En tout cas vraiment c'est triste, ça fait mal, mais aussi c'est pas non ça fait vraiment mal parce que quand même nga nekk nit ki ba mu présenté la ay parents ba nga la mu présenté ko mu jël ko nangu ko nit da ngay ànd ak ngor mais Adiouza aussi na xam ne c'est pas la première fois ni la dernière fois parce que du moom lañ fi njëkk a war du moom lañ fi mujjee war ñun ñii ñëpp ñi ci live bi ñi ci bint ñi ci butu ñuy déglu ñëpp mos nga une fois ne serait-ce une fois dans ta vie mos nañ la war budul xarit war na la budul copain góor ñi ainsi de suite mais ñun jigéen ñi aussi ñoo war a seetaat suñu bopp aussi ànd ak ngor parce que vraiment ça fait mal c'est vraiment triste dina ko def moom aussi basam dina ñëw sa tuuram dina ñëw donc voilà man je suis désolée pour Adiouza quand même lii nii siiw nii parce que Adiouza quand même bu mu ko xamee ba tey musuma ko xam si ay détails musuma ko dégg ci ay détails yu ñàkk fayda donc lii c'est désolant lu ñëw na et puis c'est pas aussi quelque chose de diabolique parce que Adiouza nit la comme ñëppay am déception ñëppay am problème donc moom deful dara sax coup de foudre moo ko
exactement Azusa je trouve que ni def lenn rek laa dégg ngeen koy wax laa xam ne laa ko laa xamee ni blâmé naa ko ci takk suuf benn jigéen waru ko nangu gis nga takk yàlla dafa bëgg ñu siiwal ko un mariage de ça doit se savoir ku lay jéem de la gis nga kaaw Mimi noonu la demee woon ma Mimi aussi mariage ñu war ko siiwal say mbokk xam la yow la rek loo am jëlal vraiment suma góor bu ko jar ci àdduna même boo doon président ñëw di ma bëgg mais ñi ñu takk suuf bëri nanu de dafa siiwul rek bëri mais ñoo xam seen problème la takk suuf boo ko nëbbee léegi doom ji est-ce que di nga ko def doomu suuf doom ji di nga ko def doomu suuf doom ji ci judd nag di nga ko def doomu suuf parce que doom fu mu judd dañ ne kii mooy papaam kii mooy yaayam xale bi il a besoin d'aller voir son père la famille de son père de les connaître ou bien et tout mais pourquoi takk suuf di ko toll ne Azusa elle a pas besoin de faire ça même que amul dus amul dara teg amul sax warloo nangu takk suuf man kan mooy may nangu man ngay ñëw di ma takk naa ma tegal foofu sa baaraam maa ngi jéggalu am na ñuy doog a ñëw naan kali récapitule da ngeen di gaaw di fekkee laay d'accord moo nekk nii si ginnaaw xam ngeen ko non moo doon génn ak jëkkëru jàmbur nag moom it waaw est-ce que tamit est-ce que du àq jabaru jàmbur bee ko dal moom it que lii du tax xale yi jigéen ñi bàyyi di daal ba ñaareel jëkkëru xale ba jàmbur léegi yi ñu koy jege jëkkëru jàmbur yi votre combat notre projet notre combat waaw waaw ah ma chérie bu góor jullit demee ba am droit ci l'islam muy suñu diine am droit takk ñeenti jabar jëkkëru jàmbur amatu fa place parce que ñun loolu jëkkëru suñu diine la jàmbur si la buñ ko defee seen jëkkër neexul kenn kali neexul kenn ba seen parce que jëkkëru jàmbur si la sama première mariage dal na réew mi neexul amul kenn ku mu neex amul kenn ku mu neex mais su ma la waxee loolu tey boo waxee xam nga lañ lay indil ci kaw bu leen arrangé mooy ñun ay julit lañu suñu borom moo ko digle Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko santaane ñun ay julit lañu am nañ droit takk ñeenti jabar léegi nga am droit takk mooy da ngay am sa aaw ci biir kër gi doxaan ki nga xamante ne moo war a nekk ñaareel bi mënoo koo takk te doxaanoo ko parce que léegi dañ lay may sa doomu nijaay day sëy suba amatul léegi da ngay doxaan man li ma bëgg mooy booy doxaan nga teg ko ci yoon teg ko ci charte yu leer yow mi ñuy doxaan nga bañ a ñaawalaate bañ a kokkaliwaate parce que dafa bëri jigéen ñoo xamante ni dañ leen di doxaan ñuy ñaawal ki nga xamante ni moom mooy jabar ji ci biir kër gi loolu nag dafa bëri góor ñoo xamante ni dañoo mën a fen ndax dañ naan seen kër bi ñuy doxaan waaye aawa bi de mu nga ca kër ga rek di ënn sër di forox sër donc loolu moo tax nag léegi nag ki nga xam ne moom ngay doxal war koo takk du mën a respecté ki nga xamante ni moom ngay sëyal ci biir kër gi ba tax bu di ko kokkalik di ko ñaawal il faut arrêter ça c'est pas bien maa ngi ñëwaat daa am ñuy doog a ñëw di laajte nu kaa bi demee Ajuza moo doon génn benn waaye bu siiw bu nekk ci télé yi foofu Sénégal bu tur bi commencé bu ngeen jàppee daal buu yu gën a siiw ci Sénégal ñaari buu yu gën a siiw ci Sénégal te semaine bu ne ngeen gis leen ci plateau télé yi muy ñetti yoon muy ñeenti yoon ci juróomi yoon ñu ne xojju toog ci kaw télé di wax ñaari buuy daal kenn ci buuy la man nag duma ne buu bi wala buu bee am na buu bu xees ak buu bu xeereer ay buuy jabaru buuy duñ nelaw tey jabaru buuy duñ nelaw tey moo tax bëgguma tudd buuy pour le moment mais mën naa jékki-jékki rek teg audio buu de baat bi moom buñ ko déggee ñëpp dina xam buu ban la léegi Ajuza di génn ak buu dem ba proposé ko takk suuf Ajuza nangu
ñu ànd jël avion ñëw ba bitim réew fii ci France daa di gis ak yaayu Adiouza ne yaay ñu ñibbi Sénégal Adiouza tamit jël bu présenté ko xaritam bu mu jàppee xaritam benn baqal la pour ne ko sama xarit bu jigéen man ak bu nar nañ def mariage fii ay fan yu neew mais mariage yu suuf la gars yi dem ci benn endroit toog lekk naan waxtaan ba naan loolu bés la sama Adiouza rek yéene woon naa la ko ñu dem ba ci biir ñuy xaar projet bi diggante Adiouza ak bu benn xaritu Adiouza tamit woo Adiouza daal di koy yónnee ay photo yi ngi fii xaritu Adiouza boobu yónnee Adiouza ay photo di ko won nekk bu ak sa xarit boobu di muuru ndeke dañuy génn ensemble problème yi door na de léegi bu si boppam ba ko Adiouza xartale ñuy saagante bu dafa yëgal ni que takk bi ma la bëggoon takk teg naa ko si suuf jàppal ni sa xarit bee ma gis naa ni moo la gën a yiw moo la gën a doon nekk nit man ko kooku laay takk bientôt coow li nee na kur audio yooyu ak vidéo yi nag ñoo teer si man ma yaakaar ne nag ñun dafuñu live bi pour yàq Adiouza mais peut-être nit ñi dinañ ci jàngat bu dee njabootu xale bu jigéen bee semaine prochaine peut-être bu ñëwee bëgg takk xëy na nijaay wala tante yi dinañ seetaan dinañ ne bu yow duñ la may suñu doom xaw ma nag ça dépend nag léegi loolu la ñuy jàngalee lan ngeen gis yéen da ngeen gis bu mooy warkat bi wala xaritu Adiouza bi mooy warkat bi wala ñoom ñett kan moo si gën a nekk daal koo xamante ni yaa tooñ sa bopp man de damay jàpp wax dëgg fa yàlla ku góor ki deful dara nag man damay défendre góor yi de bakkan jàmm la bëgg yaay choisir comme Adiouza ak kee bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi yaa ngi génn ak Adiouza dëgg la am nga projet ak Adiouza dëgg la mais boo jékkee nag sa bët bi ak sa xel mu dal mi kee la choisir pour soxna am nga droit choisir kee nañante dëgg de man boobu man dof bi man la fu parce que jabar dañ koy tànn new ma Adiouza dafa bon waxuma ko mais yaay xool lu dal sa xel nga ñëw tànn pour ne kii nga bëgg ëllëg mu nekk say yaayu doom des na kay peut-être bu dee bu ñëw na si xale bu jigéen bi pour ne dam la bëgg def soxna ëllëg xale bu jigéen boobu moo waroon rejeter ne man awma si àdduna ku dul Adiouza sama nit la sama doomu nday la sama xarit la boo ko mënta takk man du yaa may takk parce que day ñaawi mais tamit xëy na tamit lu bar bi bëgg loolu la mbëtt bi bëgg xaritu Adiouza bi tamit dafa ñee Adiouza si bu parce que bu mu ngi si télé yi moom it tout le temps rek bu xam ngeen bu mbëtt mi bëggul lu baax de kan yi dooguma la de mbëtt mi bëggul lu baax de gis nga ñoom ñaar bu ñu sëyee ñaari xaj la ñuy doon bu ñu amee doom mu nekk kuti lu leer laa lay wax ñoom ñaar bu ñu sëyee ñaari xaj yu sëy la ñuy doon bu ñu amee doom mu nekk ay kuti yu ndaw ay chihuahua ñu bon la ñu ñees lañ ay warkat la ñu daal bu dul toogal waay léegi ndekk Adiouza lii la xamoon bu yàgg ba wéy ne noonu laa lay nammee te na namm bu nañ dégluwaat wéy bi parce que man bëgguma koon déglu yaram daw mais nañ ko déglu tuuti après ñu ñëw monsieur Bonheur dee xam ne nga baatu Adiouza wala nga audio ko dee am nga numéro mu audio la nga dégg nga ñëw comparaître baat yi man ban intérêt ma amal ñëw di teg ay audio Fatoumata di naan Adiouza la bu ma ñëwee dama nekk maa ngi lay woo sànq ba tey jotuma def ma signe s'il te plaît def ma signe bu takk na jabar Chris bu takk na jabar fu mu ne nii maa ngi miir fu mu ne nii déglu non Aji looy wax nii léegi kii mu ngi koy naan aji looy wax nii am na yeneen junni audio ngeen bëgg ma fi tegloo ay audio yeneen may gis am ko naan 2 audio rek dafay am 2 audio est-ce que bii ma tekkee na non aji dafa dégg ma non kumba déglu non Aji looy wax nii gawuma la nga ne lan bu mi ma xam bu dafa takk la ilaha illallah mais bu ñu ñooy traître non bu sañul loolu bu mu ngi nii ma teg yeneen bëgg ngeen ma teg yeneen man ndànk rek piano
billahi yow léegi lañ ma ko envoyé kii mooy doomaram tigi kii mooy doomaram man daal góor ñi man lii dee sax moo ma ko gënal man daal awma chance te xam nga nag kan la takk cette pétasse là sama conseillère banque bi ma ko présenté woon pour mu koy gérer compte mi Sénégal billahi moom la mujj takk ñii bu leen sama àq dalee ñii bu leen sama àq léegi waa mooma trahir après nga ñëwaat ne Kalo vraiment je suis désolé ndek aji la woon comprendre mu woon ainsi de suite mais aduna amul solo balaa ma ñëw si yeneen yi ak fu muy xuloog bu sax ma tegal leen ko aduna yàlla ko moom mais ñaata père de famille ak mère de famille ñooy xuloo Sénégal di xuloo di audio kii dafa jóge si kaw asamaan si daanu ba naan non moom ak lii mais xuloo bu ñëw ñëw na et puis moom gis naa ni daf fi daal ki mu doon génnal moo dem génn ak xaritam mu trahir ko laa gis mu audio di wax xaritam beneen lay doo Sénégalais jaaxal waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment di leen na nga def Kali ça va gis naa la sant borom bi xale jigéen ñi Sénégalais ñoo war a bàyyi yooyu ñoom ñëpp a faux ñoom ñëpp koo se présenté kenn ñoom tàmm nañ ko def lii c'est pas la première fois wala la dernière fois dañu war a bàyyi loolu même nit ki bu nekkee sa àndandoo wala dara mais nga xamanteeg nit ki rek ah mu présenté la nit surtout loolu benn yow sa xale jigéen Sénégal yi ñoom habitude boobu kon du question foofu moom xarit moom amu fa sax ah ñu lay déglu non foofu moom amul xarit amul àndandoo tout le temps xale jigéen yi ñuy def moo taxit man duma blâmer ñu bari ñoo xam ne dañuy def mariage rek taf seen kanamu jëkkër wala ñu bañ a wane seen kanamu jëkkër yi loolu yëpp lii moo tax parce que ku gis jëkkëru diw rek ñu dem fexe ba ñuy dem ba xamante nit ki dem nekk ak moom vraiment xale jigéen war a bàyyi loolu góor yi moom allah kulli aali duñ ko bàyyi takk ñaareel takk ñetteel duñ ko bàyyi mais jigéen yi am ñoo war a solidaire ensemble xam nga dañu war a jàppalante ci côté yooyu yow surtout nit ki koo xam ne sa xarit la wala sa jëkkëru mbokk wala sa jëkkëru mag wala sa yooyu la ñu war a bàyyi dañu am habitude bu bon vraiment man yërëm naa am Abouza kii nu mu tudd Adjiza sax mais woyam bi li may wax yaa ngi koy teg di ko teg déglu naa ko ba sonn tamit mais woyam bi woy bu yàgg la tamit xam naa yaa ngi foog ne bu bees la moo tax te bu la ko wayal gëmuma ne sax moom la ko wayaloon parce que woy bi génnee yàgg non woy bi gis naa ne am na un an mais dama ne dafa mel ni lii la gisoon waxuma woy bi waaw xam naa loolu la waaw woy bi am na un an mu ngi YouTube mu ngi si 8 millions de vues mais dama ne bu ma génteel lu gas woy bi mooy noonu laa la nammee ak bëgguma ñuy jotee dafa mel ni bu la ko doon wax loolu laa wax waa xëy na moom dafa gën lii sax avant parce que comme que waa ji xam naa daankat la yooyu xam na rek xëy na tamit mosoon nañ am problème yu mel nii mais pas comme bu demee nii sa xarit intime koo xam ne sa xarit la am na solo daal laam lu may wax xale jigéen ñi daal bàyyi leen di nangu seen faru sœur yeeg kii yeeg yooyu waa loolu moom c'est pas intéressant quoi dem leen ngeen uti seen faru bopp wala seen jëkkëru bopp waaw mais faru bopp foo koy jëlee fii góor loolu rek laa ba leen di conseillé góor boo gis am na solo bu nekk nag fii na nii ku xëyoon suba ne na far boo amul góor bu amul dara doo gis non xam naa góor yi comme li ma la wax rek xam naa ne jigéen yi ñoo ëpp góor yi xam nga mais te góor yi tout le temps nañ takk ñaar mais sa xarit di nekk ak kooku noonu loolu man mënu ma ko loolu moom sama conscience mayu ma ko sax man moom mënoon naa ko def ñu bari mais xalaatuma ko sama àddina duma ko def man sama yoon sa jëkkër bu lay may ay milliards je m'en fiche de ça mu présenté ma keneen sax moo ma gënal ma ñëw na dama koy rus quoi parce que doo mën a ti jàkkaarloo nit ki tamit en fait xam nga mais xale jigéen Sénégal yi dañoo am jikko bu bon te loolu ci bon la bokk quoi parce que loolu kenn du ko def bàyyi leen di viser wu si seen copines yi wala seen yaay yi seen da ngay gis ay cas yu garaaw yoo xam ne am ñoo xam ne seen jëkkëru yaay yi sax dañuy nekk di kiiwanteeg ñoom bu ñu xamee ne waa ji am na xaalis ñoom xaalis bi wala siw moom jaral na leen lu ne loolu la ñu war a bàyyi s'il te plaît. merci Kali maa ngi kii. jaajëf merci. Fama Lo ubbi sa micro. lu bax lu baar ba bëgg loolu la mbëtt ba bëgg de Fama Lo ubbi sa micro. te xale bu jigéen bu si jóg suba naan damay dem si xale bu góor mais xale bu góor bu amul jabar wala amul gel dóor nga sa loxo si ëkk fu mu ne nii embouteillage bi ba yowmal xiyaam la. xale bu góor bu taxaw non man génn maa kenn am na ku ma doon génnal mais semaine passée lañ bàyyante waaw semaine passée kay aduna yàlla ko moom Fama Lo ubbi sa micro waaw moom ngi nelaw di moom ngi nelaw xaarañ jëli keneen ma ne ko xaarañ jëli keneen princesse kii kay nu mu tuddati
Teint chocolat bu dee am na loo si bëgg doole. ah man daal lenn rek laa ci